dafa am ay sëriñ yu bon yu nekk Sénégal ñii Burkina Faso la ñu jóge ñii ngi Inde ñii Kenya ñii Mali gi ñii biir Sénégal xam-xamu ilmu nujum mooy biddiw soo ko amee dangay xam ne kii biddiwam lii la. léegi nag homme d'affaires yi dañuy am jéegi dulkat am góoru yaay taajal ma ñeex ba pare am sëriñ am relation ci institution yi wéeru ci benn kilifa diine ne mooy seen sëriñ juróom yi la ñuy doxee homme d'affaires Sénégal koo ci gis bu bokkul Touba bokk na Tiwaawan bokk na nangam te bu jaaxlee du dem Touba xanaa ñu bëgg a téegal ndeyam rek mu daw dem ci sëriñ bi ñaan intervention. léegi nag boo amee compte réseaux sociaux wala nga dem ci série yi film yi man Cheikh Ahmed Cissé bu ma gisee jigéen rek xam naa sa biddu te man maay ñi gën a yées ci macho bi am na ay xaarif am na leneen ak leneen. léegi nag yow jigéen ji sa baatin la sëriñ bi di xam contacter borom alal bi na ko dina la defaral benn affaire jigéen ju ci séeri nangam doxaan ko balaa ngay tëdd ak moom defal lii boo tëddee ak moom defal lii. dëgg leen bu baax li may wax dama leen di woon lu tax jéeg ji di défendre borom xaalis buñ defee ñaawteef mafia la. lii lépp xamoon naa ko mais su ma tudd doon démb du ma wax lii lépp ndax dama xam réew mi. léegi nag sëriñ bi day woo borom alal bi du la mën a jot jéeg ji la ñuy woo wala góor taajal ma ñeex su ko defee mu ne la allo jànq na nga def pourtant nag série bi yaa ngi góorgóorlu de man ne suma benn kilifa daal moo ma topp sonnal ma rek ma ne ko suma xarit bu baax nga lam lay wax dil bu mu teg ak kilifa gi la wax ma foo nekk am na sa lu ma jox pour ma jox la ko suñ ko joxee 2 millions mu indil la 1 ba pare taxaw pour nga mosal ko dara nga mosal ko benn 300 000 mu ne la lii nag na yem ci ñun jàpp naa la bëgg naa la jox la confiance fekk dil bu mu war a teg moog waa ji la waa ji Radisson lay jël place wala teeru bi ndax juróom-ñaari rawxaan yi téye Ndakaaru benn bi foofu la dëkk mu ngi julli jee ci mosquée de la divinité fa la rawxaan bi di jullee taalibe Tijaan la Amat Jóob Jaañ Dayra moo ko jox wirda dama ne rawxaan yi téye Ndakaaru juróom-ñaari benn bi foofu la dëkk njabootam gi am na ñu ci dul jullit mais moom jullit la taalibe Tijaan la Ahmad Jaañ Dayra moo ko jox tarixatu Tijaan yi mu jëlee ko ci Maodo Malick wala su ma xoolee nit dama yow doo Sénégalais damay noppi rek xam ne li ñu xam ci réew mi jomaay bu ñu dégloo gën a xam lu mu xamoon ci réew mi ñu ci bëri fa leen di jox rendez-vous te kilifa yu bëri bala ñoo tëdd ak yow faa ñu dugg ci duus bi balaa ngay ñëw la ñuy làq saafara place raxasee ko seen kooy wala ñu laal la ba pare dem dugg ci toilette bi ñëwaat rek laal la noonu duñ nangu nga màccal leen gis nga boo fa jógee sa biir bi day métti sa première règle dafay yàgg wala doo gis règle ñi dund li may wax xam ne ne lii mënta nekk invention xam ne bu baax li may wax fa ngay jógee mu mel ni am na lu lay ngàcc nga mel ni ku manqué ay ferñeent mel ni kuy miir loolu dina la dal pendant 1 mois après mu lay daane di la ñëwal yow nga foog ne sa hanche yu baax ak say parfum leen la bëggee fekk am na lu ñu rocc ci yow gis nga buñ ko roccee ci yow pare nañ ci ñoom dañuy gën a am moo tax léegi-léegi yéen jigéen ñi ngeen nekk ak góor mu invité leen hôtel benn ñaar rek mu riche te doo ko mën a jot xamoo fu mu jaar ba am alal dafa am lu mu jël ci yow sacrifice la gis ngeen sacrifice du joxe baaraam wala joxe bët wala ndàngam déedéet sacrifice affaire la baatin la dafa am looy liggéey defar ko rek bind ci tur bi am looy defar nangam mu invité la mu ñëw mu tegal la 3 millions te naan la non tu sais man sa papa la lii boolewuñu loo bëgg wax ma discours yu baax leen lay jox yow 3 millions yi ñu la jox day seddal sa xol ak discours bi nga am confiance tëdd boo tëddee sa àdduna yàqu na gis nga lii
seeni moroomi jigéen yuy woote soi-disant influenceuse ak jet-setteuse ak jeeg ju perte ju nekk Ndakaaru ñooy courtier boroom xaalis yi. am na benn fecckat boo xam ne dafa jaal loolu la doon liggéey mais moom benn xale la ko defoon bambara yi jug ci ñoo ko yàq ni muy wër di wax rek te keewtul dara ci àddina Ndakaaru dafa lëndëm ku ñàkk xamal sa bopp